Ousmane am Ousmane indi Ousmane am Ousmane indi Ousmane am Ousmane golo gu jóge Ousmane picc bu jóge Ousmane waa yéen doo leen may nit ki jàmm ak salaam. da ngay gis jamono ji ñoom ce que Cheikh Yérim Seck appelle responsabilité du président de la République lenn la de mooy de faire face à Pastef pour moom le président de la République fu mu mën a jëlee responsabilité mooy faire face à Pastef parce que depuis lors ñoom si agenda boobu lañ nekk mooy ne ko tout simplement comment il doit faire pour détruire la force du président de Pastef Ousmane Sonko ñoom loolu mooy seen agenda et seen agenda boobu kase wuñ ko jamono ji Sénégal di gën a tàng nga xamante ne bépp porteur de voix da nga waroon a taxaw pour demander que jàmm am jamono jooju la Cheikh Yérim Seck du demander à l'État d'aller jusqu'au bout même si ça nécessite de tuer 90% de la population sénégalaise mais il faut que l'État aille jusqu'au bout mais c'est ça leur agenda. Est-ce que tuer 90% de la population sénégalaise pour tout simplement maintenir l'État est-ce que loolu sax am na sens amul sens parce que l'État est tout simplement pour la satisfaction des services sociaux de base. L'État est là pour maintenir la paix et la sécurité. Maintenant, si l'État qui est censé maintenir la paix et la sécurité, l'État qui est censé satisfaire satisfaire les services sociaux de base de la population, c'est cet État même qui revient pour tuer et pour torturer la population. Amul sens. C'est Yérim moom loolu la waxoon le pouvoir du président Macky Sall. Il revient aujourd'hui nous dire encore que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, que le président prend ses responsabilités. Mais jamono ji lan mooy les responsabilités du président de la République jamono ji ñun ñi nga xam nañ ko ci situation buñ nekk mooy situation de redressement économique mooy situation buñ nekk mooy situation de reddition des comptes situation buñ nekk mooy situation de justice pour les martyrs. C'est ça si situation boobu lañ nekk exactement donc président su amee ay responsabilités yu mu war a assumer mooy ne que la responsabilité de la reddition des comptes, la responsabilité d'une justice équitable, la responsabilité du redressement économique. Yooyu mooy ay responsabilité du président de la République. Mais pour Cheikh Yérim Seck, la responsabilité du président de la République, c'est de faire face à Pastef. Comme nous nous demandé au président Macky Sall de faire face à Pastef. Et faire face à Pastef, tout simplement, le muy sous-entendre, mooy faire face à Ousmane Sonko pour comment il s'appelle, anéantir sa force. Loolu c'est un agenda bi nga xamante ne ñoom Ousmane ñoom Cheikh Yérim ak ñoom Madiambal moom la ñuy porte mais ñun ñëpp xam nañ ne jamono ji loolu nekkul jàmmu Sénégal c'est ça la vérité aussi. Aujourd'hui si Diomaye décide de faire face à Pastef nekkul jàmmu Sénégal parce que on est si contexte boo xamante ne contexte de redressement économique maintenant suñu waree defaat face au Pastef mooy ne que Sénégal dafay dugg si benn instabilité politique. Sénégal su duggee benn instabilité politique mais le plan de redressement tombe à l'eau mais loolu du jàmmu Sénégal du tout. nii rek xam nga tey li muy wax Ousmane Sonko est-ce que xam nga lan moo tax mu koy wax ñoom Sonko. li nekk ci loxoy Sonko lay waxal mais waxul ak Sonko. est-ce que xam nga loolu. réew mi nga xam ne mi ngi ci loxoy Diomaye ak Sonko. loolu moo tax muy wax ak ñoom mais ñooñu bu loolu rocceeku woon ci ñoom du wax ak ñoom parce que man dama jàpp ni liñ leen jox nga bëgg a yàq mais yow bëggoo yàq Sonko liñ leen jox nga bëgg a yàq ba pare nit ñi nga xam ne dañoo ñëw gëm Ousmane Sonko gëm projet bi yow yàlla moo leen def ñu gëm loolu léegi nag yow da ngaa ñëw ñi yàlla fexe bañ gëm nga ne da nga fexe ba ñoom dootuñu gëm. loolu lay def nii xeex boobu la porté moom. d'accord ñi gëm mu fexe ba dootuñu gëm. loolu lay xeex te defe naa ni. di kuy sonn lay doon. xoola moo wala dara. nit xëccoo ku ci nekk doo noppalu. est-ce que xam nga loolu xëccoo. ku ci nekk doo koo gis muy xëccoo ci àdduna du mës a noppalu te moom day xëccoo. te ki muy xëccool yàlla la. parce que yàlla dafa am ku mu def lu mu doon. moom mu ne du ko fi doone du dëgg ba pare kuy tooñ du jóg ci jooy. d'accord day tooñ de. d'accord du dëgg ba pare man dama bëggoon nga jàppale ma. nga indil ma vidéo bu Ousmane Sonko Moussa taw tudd turu Abdou Nguer. tudd ko de
mu Abdou Nguer nag demal jël ma vidéo yi nga xam ni moom la def sonko ji boo ko taaloon ci rajo kenn du dégg na bàyyi kii waay man dama rus lool sax ñëw di wax si benn nit saa yu nekk ngay wax si moom. ba pare gis nga communication bi. dafa dem fekk ñi nga xam ni tey état tey ñi ngi ci wàllum dem yoon ak a ñëw. muy dugg si seen wax pour nee na pour boot mbooloo yooyu. jëlal leen combat bi. waaw. d'accord nee na day jaay muus noonu de. lu dëgg fii réew mi dafa naa ni kenn dootu fi néewal doole kenn. parce que koo fi gis muy taxaw tamit am nay mbokk. lu dëgg ñi muy lim ñooñu am nañ mbokk. ba pare ñooñu soxlawuñu wax yu salte nit di ko wax di wax seen wax. defe naa. d'accord Jimbori loolu am na solo donc surtout Abdou Nguer la woon ñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan dañuy dem nag ci Mimi Touré donc coalition bi coow li bari woon na Mimi Touré lii ak laa donc gis nga sax li nga xamante ni créé ne ko groupe WhatsApp beeg ci demee noonu mais li mu ci toftal mooy dina tànn ñoo xamante dañuy dem ci plateau yi di défendre président Bassirou Diomaye Faye te donc ñun ñëpp xamoon nañu que ni Sonko mooy Diomaye mooy Sonko kon bu waxee loolu kon dañuy jàpp que ni donc réeru am na ñu ko confirmé ban jàngat nga am aussi ci li Mimi Touré wax. non xam nga Mimi Touré li muy wax sañ na kaa wax. ah bon. ah waaw waaw nga baal ma ci wax bi la fañ boroomi mbaam lay faral di. man nga bëgg a wax. non saa jamaay Mimi fan lay dem. mais man bu ma sañoon dëgg. Mimi Touré day femme battante ba pare di jàmbaar. Mimi bu doon góor ñii xëccoo réew mi da ciy bokk. xoola lu waay mën a waxadi doo ni Mimi amul xam-xam. tout à fait ouais. mais léegi moom mu jàpp parce que am na état bu mu bokkoon. Diadji, il faut considérer que demander le président de la République de prendre ses responsabilités quand il y a crise, moi je considère que jusqu'à présent, on ne peut pas parler de crise. Jusqu'à présent, on ne peut pas parler de crise parce que le président de la République, gis nga aussi, maa ngi ko doon wax démb. Am na ko bind benn texte keroog mu ko doon wax ma ne il faudrait que le Sénégal sorte dans cette conception royaliste du pouvoir. lu tax ñu bëgg a jël ñun suñu pouvoir yi def ko comme comme un royaume mais dañu nekk dans un état de droit sous-entend que l'état lui-même est obligé de se soumettre au droit maanaam suñu wax état de droit état si boppam moo war a njëkk a respecter droit maanaam les règles de droit état moo ko war a njëkk a respecter loolu la ñuy tuddee un état de droit le président de la république nekkul ne le président de la république dafa am prérogative yëpp. Mais la souveraineté appartient au peuple. On dit que le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple. Le pouvoir, c'est par le peuple. Le pouvoir, c'est le pouvoir du peuple. Mais par le peuple, parce que c'est le peuple qui confère le pouvoir, mais c'est pour le peuple. On exécute le pouvoir pour le peuple. C'est ça. C'est ça exactement. Pouvoir du peuple. Le pouvoir appartient au peuple, par le peuple. C'est le peuple qui donne le pouvoir, mais pour le peuple, le pouvoir est exercé pour le peuple. Donc le président de la Tessine est dans une démocratie. On dit que la démocratie... Comme Diomaye yaayoo na ko mu dox tànk jàmm jël puso ñaw man dama bëgg Mimi mu jël puso ñaw. ok man bu ma sañoon. dañuy ñaw mais duñu xotti. nañ dem défendre président Bassirou Diomaye Faye noo ko jàngatee wax. non xam nga tey keroog biñ fi mujj man ak yow. laa ne la d'accorduma ci ni suñu gars yi def. ñun bi ñu jàppee ni Diomaye dafa am problème ak président Sonko. ñun ñëpp dañoo waroon sol suñu dàll. wan ni ko dañuy ñaw seen diggante. bañ a jël position maanaam loolu jël position bi moo tax Diomaye dem. ñoom tamit moo tax ñoom ñu mën a feeñ. mais ñun bu ñu jàppoon Diomaye ne ko foo mën a jaar ci ñun nga bokk day tëju du am fu mu jëm mais bu coowaloo amee ku nekk jël position. mais tey wax dëgg yàlla. ñoo tas diggante bi. ñi jël position ñoo tas diggante yi mais nag man jàpp naa ni wax muy Sonko muy Bassirou Diomaye Faye ñu wër Bassirou Diomaye Faye
ak ñi wër Ousmane Sonko bu ma doon Bassirou Diomaye Faye képp ku ma wër dinaa la dàq bu ma doon Ousmane Sonko tamit ñi jël position yëpp dama leen di dàq sama wet waaw nga ànd ak nit 20 ans du dëgg mais bu Diomaye deful yëfi petit frère damay préférer Sonko def yëfu grand frère mooy lan xam nga mooy lan woo ay nitam yëpp ne leen bu kenn wax ci Diomaye seetaan leen koo man doxal leen li ngeen war a doxal Diomaye tamit bu fekkoon tamit bu fekkoon ne Sonko dafa def loo xam ne du yëfu grand frère moom dafa war a def yëfu petit frère ñoom Mimi Touré yëpp bu ñu ñëwee wax mu ne ay attention kii sama grand frère la tolloon nañ ay guddi yoo xam ni ñoom ñaar doo nga xamante woon ñun ñi ñëpp xamuñu leen woon tay nag lañ leen xam tay lañ leen xam léegi nañ xool li tax ñu xam leen ba ku nekk di dukk seen ginnaaw ñu teg ko nee jël avant arriéraat cassette yi delluwaat ginnaaw bu ñu arriéraat cassette yi dellu ginnaaw rek dinañ xam ne ñoom union mooy seen force ñu booloo union non Sonko bu demee bàyyi Diomaye day xaaj mais bu Diomaye demee tamit bàyyi Sonko day xaaj gi nga ci gémmañ yàlla sax moo roof suñu gémmañ yi ñu boole Sonko ak Diomaye Sonko ak Diomaye gisoo xale yu ndaw yi sax dañ koy fowantoo gisoo yàlla lu mu na ma amal da koy def ci gémmañ yi ñu wax ko léegi dañ koo wax ba yàlla amal loolu tey léegi bu yàlla amalee yow nga ñëw bëgg dindi amalu yàlla yaa ngi dégg problème day judd Sonko bàyyi Diomaye du suñu arrangement Diomaye bàyyi Sonko du suñu arrangement ñun ñëpp du dëgg mais nag Diomaye bàyyi Sonko ci ñu wër Diomaye lii ñuy wax bu yàggee day jaadu Sonko bàyyi Diomaye ci ñiy ànd ak Sonko lii ñuy wax day jaadu léegi nag ñaari camp yi ñi ci bokk yaa ngi dégg allié yeeg ñu doon accompagner affaire beeg yooyu yëpp dañoo ñaan pour ñooñu ñu ñaw. La démocratie c'est la loi de la majorité. La démocratie c'est la loi de la majorité. Donc si la majorité s'exprime on considère que loolu mooy peuple bi. Si la majorité s'exprime on considère que loolu mooy peuple bi jamono ji peuple bi mooy les 54% parce que on est dans la démocratie. On n'a pas besoin que la totalité des Sénégalais s'exprime te loolu sax mënul nekk comme ñëpp mën ñoo d'accord andoor ci lenn moo tax la démocratie ñu def ko loi wu nombre. Ida non tey kañ. mon ami maa ngi lay siyaar. waaw siyaar naa tey kay émission la ñuy def sax. damay ñëw daw de dama ne xaaral ma xool rek nu may làngee ak sama copain tuuti xam nga yow borom xam-xam bu sell nga macha allah donc loolu moom gars yi mënuñ la ko bañal. mais sa analyse rafetlu naa ko de mais sa turandoo daa mel dafa nekk di déconné de man vraiment je ne voulais pas croire en ça mais bon vraiment là je suis désolé mais le président il est en train de merder ah vraiment man yu muy teg nii acte yi nii je ne sais même pas lan moo ko war a mën a lal que tu n'as pas une base politique amoo appareil politique yow ñi la wër sa coalition bi ki nga dénk muy gérer coalition bi mënul matal parrainage nga ne tu vas en guerre avec le parti qui est le plus puissant au Sénégal mais moom je ne sais pas lan moo ko war a mën a dugg man je n'ai jamais cru à une séparation wala dara mais là je commence à avoir des doutes vraiment moom lii acte yu muy teg nii ah bu amee fissure dëgg la dina métti si ñun de parce que xeex nañ par exemple bu mu yegg si fii nii mais tamit énergie bi fi nekkoon mi ngi fi gars yi sonn ñu taayu ñu de ñun on veut un Sénégal boo xam ne dafay dem par force incha allah rabbi dañoo sonn si nax yi affaire yooyu ñun xëy na ba ñuy nekk xale doon nañ gis beneen manière de faire la politique par exemple de telle sorte que nit ñi dañ ko bannir gis nga ñun ñii yàlla xam na ne bu ñu affaire yi rëccee Sénégal moom àllaaxira rek lay baaxee donc lu mu leen jaral nañu ko jaral waaw parce que des jeunes yoo xam ne nii tey dañoo informé wu teg choc pouvoir bi ñu comprendre nga di vérifier à la lettre ce qu'ils font mais loolu man dama am espoir ci Sénégal wallahi lazim
parce que amul nguur bu ñu mës a teg pression bu mel nii te day gën a yokk parce que les enfants bu ñuy màgg par exemple booy am 15 ans 16 ans après màgg gis ne seen grand yi par exemple ñi ñu bokkal génération ñi ngi doon def lii mais bu ñu toppee si pas bi donc keneen kuy ñëw dina sóoraale tey jii nan la war a gérer nos deniers publics parce que man xaalisu dëkk bi rek man moo ma ñor nay jaar fu mu war a jaar rek bu fay jaar rek man ak gars yi dinañ nekk en bon état quoi. Mais vraiment nag le président de la république acte yi muy posé nii man je ne comprends plus su ma xoolee sama aqulaay taalaa comprendre tuma quoi jeu bi mu may bëgg a rëcc nag te nag wax dëgg neex yàlla gëm naa ni ñoom mission bi ñu am donc waruñoo nekk fii di am querelle si ay affaires yi nii mais là ça devient grave hein, vraiment la situation financière de nos finances publiques gis ngeen ni mu mel ñun kenn duñu ko nettali. c'est exagéré c'est désastreux. Le premier ministre mi ngi noonu dem abul kii bi noonu tur émirat la dem te beneen affaire bi si topp mooy affaire nit ñi dañoo concevoir wul rek yow gars bu tudd Isma dafa mosoon ñëw sama live mu ne xaw ma kan moo digal ne ko le président mu dem côté France Amérique affaire yooyu noonu que mu ne premier ministre demal côté Asie bi affaire yooyu boo seetloo Isma war nga ko xam mais defe na loolu c'est une bonne chose parce que c'est le président de la République peut-être mun na dem moom jokkoo ak ñoom Macron comprendre nga. Quoi qu'on puisse dire aussi dëkk bi dafa am lu muy doxee àdduna nekkuñu si benn bulle donc moom mun na gérer diplomatie côté boobu noonu mais le premier ministre bu mu nee gérer les arabes ak chinois et affaire yooyu noonu si on arrive à trouver des accords avec ça mais mun na pallier même au Fonds monétaire international parce que aussi quoi qu'on puisse dire le Sénégal a de très bonnes relations ak les Émirats ak la Chine parce que la majeure partie de nos infrastructures chez la Chine moom moo ko construire. Donc les Émirats aussi am nañ fonds yoo xam ne ni tey jii nii mun nañ ko débloquer pour le Sénégal mais en fait mun nañu aider ça dépend aussi de la relation qu'on va tisser avec eux d'une part tu vas lécher du lest quand même nekkul da ngay ñëw nekk en situation de faiblesse nga ne da ngay négocier ak gars yi mooy loolu donc di nga bàyyi tuuti yenn affaire yolomal mais on n'a pas le choix en fait donc soit c'est le FMI ou bien soit on va être en collaboration avec la Chine et les Émirats arabes unis ak yeneen fonds yu nekk foofu noonu yi nga xam ne mën nañ leen solliciter ñu fexe ñu am ay investissement direct étranger yoo xam ne day dugg ci dëkk bi parce que on a besoin de ça l'ancien régime ok caxat-caxatee na dëkk bi caxat-caxatee na suñuy finance loolu moom c'est tellement clair boo xoolee tableau de bord du Sénégal man mënumaa gëm ne la suñu tableau de bord en juin 2024 dafa veroon mais moins de 6 mois affaire yi yëpp rouge mënul nekk donc nous tous nous savons que ne Macky Sall moom il a une très mauvaise gestion loolu moom kenn waxaalewu ko ku bëgg dëgg rek tu épluches les rapports tu vas voir que ne kii mënul gérer xaalis moom il est exclu d'office donc su ma gisee sénégalais naan non Macky Sall moo ñu gënaloon parce que xaalis daan na circuler mais comment on peut parler de cette manière si dëkk bi nga xam ne dañuy ay chômeurs naan la noonu dëkk bi doxoon na da nga naan toog di am ay maccaat mais loolu du dëkk xaalis buy circuler kay moom mooy tekki na économie bi mi ngi dox nit ñaa ngi investir nangam sangam affaire yooyu noonu mais tu vois des gens yoo xam ne amuñu benn entreprise qui se balader avec des milliards Sénégal bañ ko génnee si liste grise maanaam si pays yi nga xam ne dañ naan ñii dañuy blanchir xaalis octobre 2024 la ça veut dire que ici il y avait du blanchiment d'argent bi amoon fii regardez les immeubles nu mu doon saxee comme du champignon mais yow lii kooku mën a expliquer donc mënoo xëy Sénégal ñëpp nekkandoo fi ay milliardaires tu vois les gens de Dora Gueye amoo entreprise ku jug wëy la nga may ko million mais il est obligé de fuir ce pays quand même parce qu'il ne peut pas justifier sa fortune c'est ça le problème donc réveillons-nous. xoolal Moussa Bokar Thiam fidèle man boobu nu ma méttee sama xol bi moo doon dagg bu ma seetaanee émission. il est en train de manipuler en disant que Ousmane Sonko ne peut pas être candidat en 2029. mais moom maanaam projet bu ñu wax ne moom il confirme que ne projet bi am na xaalis bu disponible na plus de 8 milliards projet bi waroon naa nekk presque ay 100 milliards mais 8 milliards lañ décoincé mais 8 milliards yooyu nee na France. moom Moussa Bokar Thiam buub na ko daw na France dem toog foofu ba pare di ñu faire expliquer ne loolu du xaalisu état wu Sénégal. jógewul si kees dama lay wax benn affaire. ñii seen gestion heure boo ko saytoo da ngay téye sa gémmiñ mais dafa am loo xam ne nag nañ ko waxtaanee alal même boo nekkee ministre tu as maximum 5 millions par exemple
mais 5 millions jël ko nga dajale ko sur 5 ans lan lay matul 1 milliard n'est-ce pas. yëpp dañoo ñaan pour ñooñu ñu ñaw. pour ñoom ñu nekk ñu dox tànki jàmm. lan nga am yaakaar ne moom lañ mën a def ba luñ ne coow am na wala boog am na lu xew ñu jéem a xool ba loolu noonu dinañ ko trouver benn solution suñ ko Diomaye àndaat doxal lan nga am yaakaar ne moom la ñu war a mën a def. waaw mais ma ni xam nga tey ponk yi nga xam ne bokkale wuñ ko. ñu xool nuñ koy waxtaanee. wute gis-gis ki maanaam. wute gis-gis day am divergence day am sax sa kër yow ak sa papa. nu dëgg mais ñoom dañoo bu fekkee li ñuy wax am na dañoo wax bu tuuti nit ñi jël ko yaatal ko ba pare coow bu jibee ku nekk jël position léeg-léeg nga dem ba ngeen waxtaan bu war a juboo sax di xalaataale ne Abdou Koudia man la jàppale woon su ma demee juboo kii nan la ko nit ñi di xoolee ak li mu wax. te ñoom naa diggante boobu waru woon am loolu. non warul am loolu. man jàpp ma ni man damaa jàpp ni warul am loolu. ba tey jii wax du ma wax Diomaye lu ko métti. yaa ngi dégg. damay xaar ba ci kanam parce que dama defe ni. Diomaye bu tëddee guddi bu xoolee palais bi xool miiru palais bi génn géej gi ëpp ko. yaa ngi dégg. péex mi buy ñëw di riir noonu dina am lu dugal ci nopp bi na ko jàppal sa mag sa grand frère bu ñuy wax Ousmane Sonko. parce que lu waay doon nit a ko defal. lu dëgg xoola yàlla day amal mais nag ci nit la koy jaarale man bi may ñëw fii madame Diop moo ma fi indi xëyuma xëy indi fi sama bopp moom Diomaye tamit grand frère am bu ñuy wax Ousmane Sonko sonn na ci moom trop du dëgg waaw sonn na ci de du dëgg ba pare xam nga olof dafay wax ni bu ñëw di xàll mbabal doom jaa tax bi ñuy poñe Sonko di xotti ay mbubam di ko dugal ci oto yi di yóbbu di pompe à gaz di ko def lu nekk tey moom dem na ba nga xam ne petit frère am ñëw na mën a apporter nguur gi mu jël ko xoola xàllu Sonko moo tax yoon wi leer ba Diomaye mën cee jaar dëgg jamu ko léegi nag xam nga tey xanaa bénéfice su xàll Sonko war na ko cee mën a am de bénéfice su xàll nga jox ko droit de xàll lu mu moom droit de xàllal yoon xam nga Sonko droit de xàllal Diomaye di nga ko jox xam nga noo ko koy joxe nga respecté ko tuuti bañ ku ko yeb Diomaye chaque jour dafa war a taxaw ci bañ ko yeb Sonko même bu doon bàyyi Sonko warul nangu ku ko yeb parce que Sonko fexe na ba kenn yabu kon moom bu mu fexe bañ yeb Sonko loolu laay wax xaw ma de en tout cas bu doon maay moom waaw bu doon maay moom du ma nangu ko yab Sonko wax dëgg yàlla même bu ma koy bàyyi du ma nangu ko yab mais tey ay nit bu ñu jógee ci yow di wax waxu nonsense kon yow nga di ko dégg di noppi kon de dama jàpp ni ay nit dañ koo bëgg a yab nga leen di jàppale ci yab giñ ko bëgg a yab lan moo tax ñu war ko yab kan Sonko non tey dama lay wax benn affaire nit ku lay wut jotu la mun na seet ku la gën a jege mu jaare fa Sonko kese ñee duñ ko yeb mais tey dafa xàll ba ñu indi li ñu war a indi mu am ku mu ko jox am ñu fa tafu te mënatu koo nangu yaa ngi dégg ci diiran bi ñuy gouverner lañ koy yeb rek ma ne diir biñ fiy toog ñoom ci réew mi nga koy yeb mais bu àpp bi jotee dafa naa dootoo ko yeb bu àpp bi jotee dootoo ko yeb de 2029 donc waaw wax ji bari na waaw donc ñii ngi naan est-ce que bëggul def deuxième mandat ñii ne Ousmane Sonko dina bokk ci kàttanu yàlla 2029 waaw bu waxtaan amul donc noo ko jàngatee non xam nga tey réew mi moom dama lay wax benn affaire bu fekkoon ne Diomaye nag jàmbaar la quoi ba pare yàlla moo ñu ko tànnal du kenn ku ko tànn du noonu mais dama ne bu fekkee ni mu amee réew mi moom 2029 dafa soxla deuxième mandat ma jàpp ni bi muy am réew mi ni ko Sonko ko jàppalee bu ci roccee ko man damay bañ mu jox ki ko joxoon rek loolu laay bañ ci gàcce loolu laay bañ de bu amoon nga yaakaar ni muy demee
non xaw ma nu muy demee parce que man dunduma ba boobu ak xaw ma ba xam naa ko fekkee mais damay bañ ma ni tey ma wala benn affaire tey bu ñu demoon tey 2029 Sonko bokk yaa ngi dégg ak sénégalais nii ñu mel ci moom tamit mu forcé deuxième mandat ni day dem ñu dégg Sonko gagné ko moom mu jox pouvoir bi Sonko nan lay xoolee Sonko yàlla bu ci yegg. man daal même buy gagné même buñ demoon 2029 muy gagné Sonko na fexe ba fu mu dajee Sonko bu ko xoolee mu xool ko mais tey am na ñoo xam ni mun nañ la jëndloo fasu yaa bi mais duñ la ko guble mais tamit Sénégal aussi ma wax la dara bu fekk nit ko xam ni loo yaakaar ne nit mënu ko fee am mën na koo am da kay xaw a mën a am quoi xam nga lu tax fii dafa am lu fuy dox loo xam ni moo gën a dox lépp mooy koo jox taraanga mu faral la waaw ñu ngi ci de waaw te boo yoree nguur jege nga taraanga te nit ñëpp taraanga la ñuy wër tamit mi ngi ci d'accord waaw Jimbori loolu am na solo bu baax. waaw léegi yow kon comment tu peux avoir un train de vie boo xam ne nit seet la nga may ko 300000 kii seet la nga may ko 500000 kii nga may ko 1 million foo koy jëlee mon frère te gars yi léegi dañoo amoon benn technique bu ñu doon def gis nga rétrocommission bi bu ñu ko toppee di leen jàpp lu bëri les gens faisaient de telle sorte que tu vas gagner un marché au niveau de ton de leur ministère après en bas tu vas venir donner quelque chose c'est ça la pratique que ces gens faisaient. Parce que tu ne peux pas détourner de l'argent, c'est trop flagrant. On te donne une caisse de 200 milliards, tu manges ça, ça ne peut pas se faire. Mais par contre, tu essaies de créer des marchés, tu vas donner les cahiers de charge à ton ami ou bien à un gars, ok, tu vas dire que tu vas faire un deal avec lui. Donc, il passe par derrière, après il va te donner de l'argent s'il gagne le marché, et il va aller sous-traiter encore le marché avec une autre personne. Mais il y a le cas du building administratif qui se trouve devant le palais comme ça, là. Wow. Mais la réfection de building qui coûte presque 42 milliards. Réparation. Et c'est ça le souci. C'est ça le souci. Comment réfectionner un building administratif peut coûter 42 milliards? Et après, il y a un problème il y a un incendie qui a eu là-bas. Et on a dit que la réfection va coûter encore 8 milliards. Il y a un problème d'électricité. Et on a donné ça à un vendeur de carreaux, le marché. Il s'appelle Bambandiaï SA. Mais ce pays, moi je pense que juste on a eu le secours. Oui. Des fois, d'accord. Ñun lu ñu mérité moom la ñu am. ñak yooyu génnee leen sa mentalité waxal ak sénégalais. Ok, moi j'ai eu une question ñu wax ma quelle est la situation économique du pays actuellement. Ah, suñu waxee dëgg rek de. am nañ ay tension de trésorerie vraiment parce que le premier ministre bu demee nii Abu Dhabi ça veut dire que am na lu xew boo leen xoolee xam nga booy boucler budget nii lay mel nag day métti parce que instant da ngay taf yëngal rek lu bëri dina xaw a manqué parce que fin exercice budget la donc ni ngay jógee si année bii nii di dugg si beneen année. su ma juumul rapport troisième trimestre bi est-ce que exécution budget bi nekkul à hauteur de 76%. Ouais, mais c'est bon, quand même, on est sur la bonne marche. Mais par contre, je veux dire carrément que les minimum a une tension de trésorerie, vraiment. Parce que si le PM fait qu'il y a au niveau des Émirats, ça veut dire qu'il y a un problème. On va se voiler la face. L'union, bord buñu bayal dafa 10 buñ ko daw mais dafa 10 bo xamné ni suñu production mënu ko couvrir am nañ problème avec le fonds monétaire légui problème bi nak moy yow fekkone on avait un programme avec le FMI là je serais d'accord mais par contre instant bi ni taux concessionnaire yi mëno fa dem lebi manam bailleur de fonds comme ay banque numu tud banque islamique yek affaire yoy nonu donc tay ji ni nak le problème ané que nak ça fait chaud hein boy suñu caisse yi dafa ki de dafa tang de on se dit la vérité affaire tang na trop donc on doit l'assumer aussi essayer de soit de trouver un programme avec le fonds monétaire ou il a ñu essayer de collaborer avec la Chine ak les pays arabes parce que solution amatul mom mënutu ñoo dem ci marché de l'UEMOA aussi dafa pomper dafa bari jël nañ fa plus de 2000 milliards c'est un record pour le Sénégal donc fofu bo xolé les
après loolu sax dafay indi benn kii comment il s'appelle benn confrontation de concurrence quoi avec des kii locaux ñoom tamit war a dem si marché mooy instant yi pompé nañ foofu bu baax te foofu boo xoolee maturité yi du ngande noonu parce que boo xoolee bu dee les bons assimilables trésor maximum 12 mois lay durer am na yu durer 3 mois am na yu durer 6 mois léegi yooyu boo ko jëlee da ngay obligé fayaat ko si saa si mais si noonu lay demee ay avance de trésorerie lay doon rek li tane sax mooy les appels publics à l'épargne par exemple mooy OAT yi donc situation bi nag nii la demee de mon ami donc on se voile pas la face il y a une crise financière au sein de l'État. ba pare yow xam nga yow Will yow comprendre nga les exigences de l'heure. Maintenant Cheikh Yérim Seck lui il appelle le président à prendre d'autres responsabilités yu wuuteeg la responsabilité de redresser le pays économiquement wala la responsabilité de la reddition des comptes wala la responsabilité de la justice est-ce que yow si contexte bii ñu nekk le président am na beneen responsabilité ailleurs bu wuuteeg ces 3 responsabilités là. Parce que man si j'entends Yérim parler hier dafa mel ni le président de la République il doit assumer d'autres responsabilités yi différent ak la reddition des comptes après que les gens ont pillé les ressources de ce pays wala comment il s'appelle de redresser le pays si situation économique bu nekk bu catastrophique ak aussi justice est-ce qu'il y a d'autres responsabilités selon vous bu teg ces responsabilités là wala c'est Yérim il parle de quelle responsabilité? yow da ngaa wax lu am solo da nga ne heure bu Cheikh Yérim génnee c'est de la communication am na ku muy communiquer la xam nga moom du génn si Mali foro donc moom bu génnee am na cible bu mu bëgg a atteindre parce que instant bii nii les gens sont en train de prôner la division donc problème bi mooy Diomaye dañ ko bëgg détourner de son objectif initial mooy maanaam dañoo war a traquer les gens qui ont mis ce pays dans cette situation loolu c'est une obligation buñ ko deful nañ tabax toutes les infrastructures mais les Sénégalais du ñu bëgg parce que dañ naan ko ne est-ce que luñ doon waxal ñii dëgg la dañ naan kon lii seulement des accusations or que c'est pas le cas on doit faire la reddition des comptes dafa bokk sur la bonne marche d'un pays la transparence il faut être transparent te Diomaye aussi si 5 ans yi mënul tabax dara de Macky Sall a eu 7 ans premier mandat na nit ñi xam loolu te Diomaye 5 ans c'est pas pareil voilà yow li nga def nii nga préciser dafa baax 5 ans matul dara mi ngi nii 2 ans jeex na 2 avril ñu am 2 ans mu dese la 3 ans. mu dese la yeneen 2 ans te tegagul sa première pierre. boobaa nag moom nag man bu doon maay moom damay concentrer sur la réduction des comptes fexe trouver soit un programme avec le fonds monétaire te mën na nekk ça c'est accessible et aussi essayer nu mu tudd ñu attirer le maximum d'investisseurs ñu ñëw. mais du tere la réduction des comptes nga def ko ba mu saf sàpp parce que ñii il mérite la prison situation bu ñu teg nii dafa métti si ñëpp léegi nag man je ne pense pas que ne moom war na mën a am temps nekk fii instant bii nii di xuloo wala di xëccoo ay kii regarde maître Moussa Diop mi nga xam ne geddoon na coalition bi tey def na déclaration ne ñëwaat na donc lii kooku li lay mujjee niru moom war na tal leen lu xëccoo coalition vraiment je suis désolé mais le président dafa mel ni instant bii nii moom leneen moo ne si xel mi. waaw gisoo sujet bi ma posé sax xam nga temps yii passé dañ doon discuter si ñoom Aïda Mbodj mécanisme ñu mettre en place ay ñoom ab mais tey le président Bassirou Diomaye Diakhar si boppam laa posé ne est-ce que c'est pas lui qui est derrière tout cela. mais qu'est-ce que tu veux loo bëgg ñu wax na man instant bi en un certain moment il faut apprécier la réalité je considère que c'est lui qui est derrière tout cela. j'ai nié la réalité ba sonn maanaam nié naa bañ naa mais lii képp mu tus dafa flagrant en fait. y a des gens xoolal Ardo Gningue mi nga xam ne da doon saaga Ousmane Sonko ba nañ ne ba ñëwoon dafa daw dañ ko waroon recevoir pour mu bokk coalition Diomaye mais attends mais Bass loolu c'est une insulte quand même. waaw. mais loolu noo ko mën a tuddee ki nga xam ne dafa saaga Ousmane Sonko ñu convoqué ko mu daw ñu ne dañ ko bëgg boole coalition Diomaye heureusement que gars yi dañoo rétropédalé mais. yow Ardo ngeen yëpp mais Bougar Diouf moo gën a virulent ñëpp te kooku déjà mu ngi ci biir coalition Bougar moo gën a garaaw ñëpp. pas à quel jeu le président bi di jouer mais vraiment lii maanaam neexatul quoi vraiment waaye nag moom bu yaakaaree ne il peut avoir
quelque chose sur le plan politique moom na nax bu xala bu mu nax boppam xaw ma ku ko mën a wax ne ko da ngay am dara wala nii mais ñu ko wër bu xoolee rek dana xam ne moom sax moo leen tane te moom il n'est pas populaire donc ki yàlla jox légitimité bi nag mooy Ousmane Sonko. yàlla loolu la def. mais Will man gis nga gars yi dama leen maîtriser gis nga démb l'émission de Maïmouna Ndour Faye ak Cheikh Yérim Seck pour yow c'est ex nihilo pour yow c'est du néant comme ça mais maanaam da ngay jël contenu moom laa la wax yow da ngaa wax lu am solo. da ngay jël contenu wu émission bi pour nga xam exactement l'orientation du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. mais yaa ngi dégg lu mu wax ci candidature Diomaye bi yaa ngi ko dégg nga loolu. lu mu wax ci candidature nee na non Pastef yow Pastef 30 millions war na ko mën a tëb pour caution Pastef laa wax. mais loolu laa la xam nga Yérim dafa mën a sos mu ne non c'est pas Pastef moo fay caution bi ok Amadou Ba il a sorti sa photo bi mu jugee caisse de dépôt et de consignation ak trésorier Pastef bi ak beneen patriote ñu taxaw mu photo wu nii ak cutis bi waaye léegi moom qu'est-ce que qu'il veut moom lan la ñu bëgg a xamloo quoi Cheikh Yérim léegi kan moo fay caution Pastef bi par exemple. non duñ ko wax déggoo li ma la wax c'est maanaam objectif de communication contexte bii ñu nekk xam nga lan lañ bëgg a gëmloo Sénégalais ma wax la ko nga comprendre stratégie de communication bi man ces gens-là je les maîtrise xam nga lan lañ nekk ko am na benn divorce boo xamante ne bu évidente bu war a am lu yàggul dara parce que jamono ji masla mi ngi am mais am na fu ñuy yegg force divorce day am mais maintenant déjà présent dañuy nekk di reconforter di préparer xelu Sénégalais yi ne Ousmane Sonko musul tànn Diomaye kon Diomaye su jëlee yoonu boppam du wor yaa ngi comprendre. waaw léegi man xaaral ma benn question. ils sont en train d'amoindrir les dégâts quoi dégâts yi lañ nekk di. waaw léegi. surtout diaspora tey ji ñi jël waya yi di dugal ñoo xamante ne démb ku leen joxoon paaka ne leen def leen lu leen neex bu gaaw ñi defal li liggéey bi waaye billaay di ngeen xam ne doom dina deex ndeyam maa ngi seen ginnaaw de musuma taay benn yoon 24 heures sur 24 muy guddi di bëccëg maa ngi seen kaw di xool pour muy leer lu toll ni pepp suuf duma ko bàyyi la kenn pour ngeen xam loolu tàmm ngeen lu waay def ëllëg ñu naan dañuy fayu ñoom nga ci fayu kon tey ji yéen a ngi képp seeni gémmiñ waaye ëllëg na ngeen ko gën a tëj parce que du métti mooñ fii fekk baax na jërëjëf ñu bokk ko Sonko da ngeen di sonn mooy falu ci nii wala ci naa amul kenn koo xamante dina tere Sonko falu kooku du juddu te du juddu bu juddoo ci dem la jëm fulu kan ci moo xam fu mu jëm ku weddi laaj Macky Sall bu ñu defee seen tuuxu doonu ba pare di charger ay mallette xaalis di ko naxee nit ñi dañoo faale xaalis man ma gëm yàlla ba dof nit mën na maa jëndee yàlla waaye ci rek dañoo toll ci foo xamante ne point final la ragal dee dee wala ragal dee yeblu yàlla dinaa xool pan bi di fu doomu aadama bu koy laal moom laay xaar kese gaynde guy jóge ci àll ba pour ñëw songo
na ngeen di yem ci ay wax de na ngeen di yem ci ay wax képp cundum waaye bu dee jëf li nga xamante ne nekk ci nguuru mila suuruñu dootu leen suur ba abadan ñu mën ni kilifa jigéen yi yëgër jur sa doom ba toll ni yow war a wàcce si baa bi bàyyi sa doom muy yilif tey ji ku nekk di lambar ni nan laa ko mën a waxee sax dooga bëgg a maaseek xale tuuti mag mu jëm jur ba say sëtaat sët di jur di raatal la ci nguur rek ñàkk jom ñàkk fayda ku suurul dootoo suur de fii nii ngeen di suure wala xiif rey leen. waa léegi ma dama laa bëgg laaj benn question kan moo tànn Diomaye Ousmane tànn ko d'accord nañu jël hypothèse Ousmane Sonko tànn ko léegi kan moo tànn Diomaye. loolu posé naa question non posé naa question boobu parce que doo am réponse mais attends dama xam ne yow bu dee Ousmane Sonko tànn Diomaye kan moo tànn Diomaye léegi Mimi Touré tànn ko parce que Mimi Touré candidat la woon comme Diomaye. xaaral ma merci leeral beaucoup kay Abdourahmane Diouf tànn ko Abdourahmane candidat la comme Diomaye dañ ko recalé ak kan Bougar de man xaw ma ñaar di ne si parti bi xanaa benn maire ma gis keroog ak moom muy ñaar ak kan wala kan moo tànn Diomaye bu dee see bras cassé dañ jàpp ne ñoom ñoo tànn Diomaye mais nañ génn assumé ne ñoom ñoo tànn Diomaye ñu ne Pastef yéen tànnoo leen Diomaye léegi Sonko bu tànn Diomaye kan moo ko mën a tànnal Diomaye Ousmane Sonko bu génnoon ne Cheikh Tidiane Dièye yow laa tànn si vidéo yooyu billaahi Diomaye du dégg monsieur le président amul maqaama bi bu génnoon ne Habib Sy yow mii laa tànn yow yaay dem bu fi ci vidéo boobu bu ko waxoon Habib Sy mooy nekk tey président donc am na ñu ne ma Macky Sall moo ko tànn waaw Macky Sall bu mu doon tànn kay bu doon tànn Diomaye loolu moom mënuma kii mais leen daal xam naa ko ku dul Ousmane Sonko en 2024 amoo pouvoir nommer xaw ma faire élire une personne mënul woon nekk Macky le tout puissant même mënul woon jël candidat moom bu ñëwoon si élection ak Diomaye gañe ko parce que le pouvoir légitime Pastef daf ko liggéey ba mu àgg à maturation en 2024 en 2024 même bu ñu doon dem àllaaxira Pastef mooy gagné billaahi ak lu mën a xew élection bu ñu mën a def 2024 amatuñu woon échappatoire muy APR tous les partis politiques bu ñu dajale woon seen doole billaahi laa la waat 2024 képp ko def élection ak Pastef da nga doon perdre forcément parce que tellement que le travail de Pastef dafa àggoon à maturation mënoo leen si woon dara. donc Ousmane Sonko bu mu gisee situation bi il a pris Cheikh Tidiane Dièye pris Habib Sy pour dribbler gars yi ba ñuy valider la candidature de Diomaye nag si la ne man Bassirou Diomaye Faye laa tànn Habib Sy ak Cheikh Tidiane nekk leen rangé wu leen si ginnaaw waaw léegi ay nit mën a génn. Habib Sy tàndanteenu Habib Sy sax bu mu demee RTS yaa ngi dégg. au nom de Diomaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la wax waxul sa si boppam. léegi dégg naa bon sama tata Aimé nee na. dafa am ay cadre yu ne ñoom ñoo ne Diomaye yow cadre yooyu kan moo leen xam Pastef tu enlèves Ousmane Sonko dans Pastef kan moo fa am baat ba mun a tànn kenn fa fal ko on a vu les élections de 2022 mon frère élection mairie yi Ousmane Sonko moo daan génn si kii ñaata maire ñoo ne ko yow boo ñëwuloon du ma gañe waa ji sant Mbaye te mu dëkk Saint-Louis Aba Mbaye dana ko yaa ma teree nekk maire da ngaa ñëw campagne fépp te campagne loo ma Saint-Louis ñoom ñooy wax may dégg de. jamono yeewi askan bi. jeex na élection législative ba ñu nekkee Sénégal ba tey mës ngaa gis pouvoir ak opposition dem ballottage favorable 82 80 loolu mës nga ko gis c'est grâce à qui Sonko waaw léegi ñu doon weddi loolu Ousmane Sonko daf leen ko woon en 2024 lors des présidentielles ñu ne non coalition la mais coalition Diomaye li leen métti mooy dañoo waroon dem élection législative. ñu yaakaar ne Ousmane Sonko dafay appuyer wu sur la coalition Ousmane Sonko mbiw leen looloo leen métti moo waraloon métti Moussa Diop geddoon dem moo tax ñoom Ousmane Sonko ñu leen Pastef mooy demal boppam mais wóolu nga sa bopp yaa tànn Diomaye am nga doole demal sa bopp kat moo la té
ñoom kenn terewul ñu dem di Ousmane dana leen man Pastef laay àndal nag point ñu gis 130 députés waa tey ñoo mën a toog fii di rëy làmmiñ naan non on est derrière le président parce que lan pouvoir décisionnaire la yor mooy décret d'accord xam naa ne ñëpp ñu adhéré ci projet bii nii dañoo nekk di créer seen chute rek maanaam pax bu leen gasal la rek incha allahu rabbi moom te tamit bépp cadre bu nekk Pastef génn ne yow yaa forcé Diomaye pour nit ñi voter ko mais montre ton visage tu montres ton visage kay montre son visage nga ne yow yaa tànn Bassirou Diomaye Faye bu dee am nga yow mën nga fexe yow ba nit ñi voter Diomaye Faye génn man ne j'attends la confrontation vraiment te man je suis prêt à ce que tey divorce bu amee mooy. c'est-à-dire gars yi argument yi ñuy teg si table yi sax moo amul sens argument yi moo amul sens xam nga argument yi nan la amutee sens bi li jamono ji su ñuy wax Diomaye président nii on parle de Mimi Touré ay Abdourahmane te jamono yi processus électoral bi boobu Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré bokkuñ ci coalition Diomaye président léegi kan si biir coalition Diomaye président moo porté la candidature de Diomaye kan moo fa am xaalis bu mën a fay question Diomaye kan moo mën a collecter parrainage nañ ñu ko wax fii benn mouvement rek benn mouvement si biir coalition Diomaye président wala parti politique yi ngeen gis si biir coalition Diomaye président yi ngeen xam yéen parce que visa keroog ngeen ko xam bu muy wax ne comment il s'appelle récépissé am lañ utiliser pour déposer la coalition mooy parti visa ak Bougar Diouf mais ñooñu mënuñoo motal sax parrainage pour mairie su amoon parrainage ñoom mënuñoo motal parrainage pour mairie ñooñu coalition boobu soo leen jëlee mënuñoo motal parrainage pour mairie parce que exactement jamono jooju Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré bokkuñu woon ci coalition bi jamono jooju Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré ñoom c'était des spoliés ñoo ngi fàttaliku ba Abdourahmane Diouf bu muy taxaw ne ñoom du ñu nangu yaa ngi dégg élection présidentielle yi am ñoom dañuy plaider pour que ñu pousse élection présidentielle yi Abdourahmane Diouf moo ko doon wax kon qui sont ces gens-là qui ont parrainé Bassirou Diomaye Diakhar Faye si ce n'est que Pastef te la réalité mooy ne que les jeunes de Pastef ñoo doon collecter les parrainages ñi di gis si mbedd yi ñi di gis si kër yi. mais nu mu tudd Sénégal véridique ñun ñëpp fekkee nañ engouement bi. collecte de parrainage bi am bi Pastef jugee xam nga boo fàttalikoo le camp d'en face dafa waxoon ne am nañ 3 millions de parrains d'accord mais fiche 111 bi pour woon Pastef kan moo koy yor Abdourahmane Diouf moom il avait un numéro tel que Thierno Alassane Sall tel que Mimi Touré ak ku nekk léegi ñoom nan lañ participer à ce que ñu vote ñu nu mu tudd Diomaye gagné président bi ku mënul am parrainage noo mën a jàppale nit mu gagné wax ma rek. Ousmane am Ousmane indi Ousmane am Ousmane indi Ousmane am Ousmane golo gu jóge Ousmane picc bu jóge Ousmane waa yéen doo leen may nit ki jàmm ak salaam da ngeen di mën a xeex ay cale des na ci yéen de des na ci yéen mi ngi noonu yéen a ngokk bàyyi leen di ngeen yéen maa yàkkamte ma nee naa man du ma njëkk a song damaa pare sama xeex waaye du ma song maa ngi xaar rek ku lancé dinaa la ko nañu dem dinañu egg dëgg mooy taxaw fen du musa jiitu ba illa yow mi diine jamais de la vie dëgg rek muy neex muy nakari dëgg rek kaakataare ngeen doon dara doyul leen sàcc ba sàcc alal yoo la di moomul loo bokk ak say naw la nga ne ko fuf tiriyaan tegi ci mbelli rek ci ay waxu yu dul dëgg rek pour lan xanaa boo leen ruslee doomi aadama rus yàlla mi leen sàkk sax ku xalaatul moromam xalaat yàlla mi ko sàkk waaye dara yéen a ngoog rek mel ni tan fu ko ngelaw yóbbu noonu la fu ko ngelaw indi foofu la
yéene gàcceel la cim fekk ab góor fekk ab wàlliw di bëggu di ko fonto yéen da ngeen a alaku da ngeen a alaku da ngeen a alaku de saay bu ma waxee ne dama leen ne yërëm te looloo am ndax famille gi ñu doon Adama ak Awa Adama ak Awa génnu leen génnaanoo leen xamoo leen dara loolu toog ne mbàpp rek di yóotu loo moomul rek di ko teg ci sa bopp nee naa leen xaalis bi moo leen di jeexal tàkk xaalis bi dina leen jeexal tàkk lii maa leen ko wax amul benn mbindi fi bu ko mën a dindi amul kuy defar ñi naa déedéet ku yàq la ñu bëgg yàq jeex na de tàkk yàq jeex na nee naa leen ku mënul demal toog bàyyi say morom ñu liggéey bu dee li ñuy lekk raxasal loxo ba mu set nga ñëw bokk lekk ak ñoom waaye seeni làmmiñ ngeen di commercé alors diw waaw wala jox naa la poste nag li jënt li gaa yi fële waay kii nekk Ziguinchor waa li jënt li foofu waay Kaolack waa li jënt li foofu Thiès waa Touba woola gaa yi xool xaalis baa ngi nii ku nekk ñaata waa sunu xaalis man de sama dërëm fu mu bokk tàkk ngeen cëppat billaay ak waxtu yàlla bii waa ak waxtu yàlla bii sama ñaar dërëm man ku ma ko lekkal te mayuma la ko yow tàkk nga ba ci seen famille ñépp billaahi waat naa ko ci jëm yàlla ji def asamaan ak suuf dinga torox doo dee dinga tumu ranke dinañ la wër loo ba korek bi ngay jeexal tàkk dooga tëddee ñaata at pour nga dooga dem barki màggaay sunu borom bi wallahi azim parce que dama xam ne jaay doole ngeen di bëgg a def nit ñi te du jàll fenn du jàll su ma leen nee du jàll tooñ baaxu la yàlla faral la koy tooñ te lu ma leer nañ la te lu ma xam la te lu ma tudd la sunu borom faral la koy tooñ dama doon dox Sénégal côté ma xamul bariwul côté Tëngéej ji jëm côté Thiès gi waaye Dakar Njaay ci samay tànk yi fépp laa xam boole koog nakar waaye te loolu yëpp jeex ñamatoon xeex ñëpp waay man kenn du ma xeex ci tooñ jamais de la vie jamais mukk ci àddina ak sama bakkan jamais de la vie
su ma la tooñee dama lay baal waaye nga tooñ ma di ma jaay ne lan dinaa la joggete ba nga mel ni suuf ba dootoo jóg doo jóg soo leen bàyyiwulee tooñ di tooñ ay wàlliw dina leen coûter cher lii maa ko wax dina leen coûter cher léegi da ngeen di dee wutee mbootaay ay groupe kaa ñi fen di xeex foo leen mësee gis fen ju mën dëgg fan fen ju mën dëgg fan ngeen ko gisee diw fen ba am diplôme ci fen diplôme boobu boo ko yoree defe naa ne mooy sa càngaay ci bàmmeel fen foo fekk fen musibay kese nañuy woy ci dëgg te jëm yàlla rek a tax nañu woy ci dëgg te jëm yàlla rek a tax nañu woy ci dëgg te jëm sunu borom rek a tax te bàyyi par loolu dul dëgg doonte ka bu dee sa rakk mu tooñ wax ko ne yaa tooñ dafa neex waaye da ngeen di dee monte fen du jàll de ci man du jàll de wallahi azim du jàll monte fen du jàll ci man muy xeetu boobu pare na ku dee ak sa bàmmeel dama fena yàlla ma gënal ku nekk sama doom sa sunu borom moo ma ko gënal dama koo jur rek waaye kenn ku nekk ak bësam yàlla na yéex waaw ok xale xeex réew mi war a noppalu war a nekk ci seen jàmm ak salaam ngeen di bëgg a boyal boobu yéen ci di ngeen ci dugg di ngeen dugg te di ngeen tàkk ba jeex tàkk ba doon doomu taal fàtte ngeen xale yi tax ngeen ba kenn wóolootul kenn wóolootul kenn nga bokk ak sa morom deeg baay sa waaye nag kenn wóolootul kenn ndax seen meluka jeex na tàkk ku ko def ku nekk rek sa musiba la gëlëmu loola suñuy doom dangeen a gëlëmal xale carrément xale xamatuñu fu ñu teg seen tànk kenn wóolatul moromam la ilaha illallah waaye dinañu defante lu soxor
ngeen di war a joxe exemple ngeen di war a joxe exemple waaye dara waaye dara mag référence la ci réew na mag référence la ci réew mag exemplaire la ci réew mag roi la ci réew ngeen di bëgg a nekkay lan ñiy sànq réew di ngeen sànq seen bopp ngeen defa ne réew mi ngeen di sànq di ngeen dugal seen bopp ci biir pax ngeen defa ne ñeneen ngeen di dugal seen bopp yéen a fay dugg man toujours damay de remercier Sonko fu ma tolloo di ko ñaanal bu ànd ak wër la ndax bu dul moom nit ñi dinañu doon toog ba benn jour rek kenn ku nekk ni ñoo jàpp la comme esclave bu njëkk ne la kaay jaay nañ la waaye heureusement ba ko wàlliw bi dimbalee nit ñi merci Ousmane Sonko ca kaw ca kanam ca kaw ca kanam waaye dinañ ko defante ba mu sap seen xeexi te yéenee gañe waaw dëgg la yéenee gañe waaye seen ëllëg ci koy tooñ laa wax de ci koy tooñ dama kaa yëram ngir ëllëgam dama yërëm ci kii tooñ man kii tooñ aw ma baale ak moom de man duma baale kuy tooñ te jéggalu kooku la ñuy baal waaye kii tooñ te samp ne moo gën a dëgër wañ dinañ la damm ci boppam ba dammate tax ngeen ba suñu doom yi jubootuñu ñaar ñu bokk ndeeg baay ñuy xiiroo ba xeex am ca ndax kàccoor yi nga xamante ne muy loolu pour lan waaye dina leen coûter cher lii maa leen ko waxate du doon tey du doon suba du doon ginnaaw suba waaye bés yaa ngi ci bés ci ñiy bëgg a sànq nit ñi seen bés yaa ngi ci bés nit mën na seetaan yàlla lu mu seetaan waaye dina am bés te damay ma ne toujours lu jógooli ci yàlla wallahi li azim nit du ci gañ a ndam lii jóge ci yàlla te mu doon dëgg fala ndam nga nekk kon boo leen bëggee essayé naa da ngeen di dajale ato di ko utee nit ñi pour jàll ci kaw Sonko fen ngeen de lu ci dëgg kenn mënu ko soo leen ko mënee rek continuer leen ba fu ñuy tase parce que toujours am na frontière Macky eggu ca seen patron jaar na ca wallahi la gis nga
gis. parrainage ni mu yombee ñoom jàlluñu ko dañ ne leen yéen seen parrainage baaxul wax tey ñun ñu jàll loolu ñu bëgg ñoo xëccoo ñun victoire ok man bu doon may Sonko dama leen di bàyyeeg coalition bi su fekkee aussi dañ ko dàq par exemple dàq le premier ministre ma toog seetaan ko opposition bi nga xool 6 mois de du ko weesu il va démissionner wala il va organiser des élections anticipées parce que ñii kii mënul dékku pression sociale bi am si dëkk bi benn bombe à retardement la boo seetloo ñëpp ñoo ak mënul loolu. xaama expliqué ñëpp a ajoon seen kii mooy nu mu tudd contrat de constitution la nga ko tuddee woon xaw ma mooy ba syndical si ñëwee toog si ñu ko ak Sonko affaire yooyu Sonko dafa am na ko nit ñi rusee par exemple léegi man li ma bëgg xam mooy yow bu fekkee ne yow am nga ki nga xam ne mooy sa fusible taxaw na si sa kanam ba nit ñi am luñ la rusee ba nit ñi arrêté seen yëngal yi waaye yow nga ne kooku nga dañ koy écarter daf la sonal il est encombrant tu vas prendre des gens yoo xam ne déjà da nga leen di dooleel supposons que ñu ko jël Mimi Touré def ko premier ministre est-ce que coalition Diomaye lay defar wala son mouvement politique da nga koy dooleel tu es en train de donner du pouvoir à un futur adversaire Abdourahmane Diouf boo ko defee premier ministre awale lay njëkk defar avant moo defar Diomaye président donc ça veut dire que moom nii rek defar na awale parce que bu ñu ko joxee ministère de l'enseignement supérieur direction yi cours yeeg yëpp ay éléments awale la yëpp placé ko. man maa dem messenger Facebook ñu bind ma ñu ne ma sama benn copain ne ma je te jure seen trésorier bu awale bi chaque jour mu ne ma démissionner Pastef mu utal la poste vite fait nga ñëw bokk awale ñoom noonu lañ doon proposé jamono ba ñuy nekk ministre de l'enseignement supérieur mais effectivement il faut mu élargir son parti dafa bëgg nekk candidat en 2029 donc yow parti bi nga nekk dina fal man mii rek woo nañ ma quoi. xoolal loolu te bi may wax xam nga man xaw ma sax ndax woo nañ woon je te jure sama copain moo ma ko bind ma ne ko ah bon mënoo ma saay ñii chaque jour ñu ne ma démissionné nga ñëw ñu jox la poste ci saa si poste de responsable parce que moom administration Sénégal bëgguma wax lu muy liggéey foofu quoi mais il est très bien placé si loolu donc gars dañ ko bëggoon jox benn poste de direction comme li ngay wax ni ci université yi donc lii moo am fii nii léegi nag yow si wallaay aya nee naa la yoon bi dafa sori ndànk dox ndànk waaye ku bëgg a yore ay saak di ko boot di ko bokk dina am lu wodd de jàmm la ñëpp di ñaan jàmm la ñëpp di ñaan ku bëggulu jàmm yàlla boo am jàmm ku bëgg jàmm yal na am jàmm jàmm mooy lépp li gën ci monde entier ku bëggulu jàmmar nag yàlla bu mu am jàmm illa yawmi diini ku bëggulu jàmm yàlla bu mu am jàmm ba faw loolu man dama koy ñaan waaye ku bëgg jàmm wallahi lazim yal na ko jàmm sonal billaay ñiy jaxasekat yi fi mister rambaaj yi ñooñu la ñuy waxal ñi nga xamante ne lu yàlla xam doy na ñi ngi jël paaka di xotti lamset yi puso yi di jamaale ñooñu la ñuy waxal ñi nga xamante ne bëgguñu kenn romb bu ñu sañoon ñoom kese ñoom la ñuy waxal waaye ku ci am yéene ak moromam te yéene ñëpp lu baax kooku yàlla na ko lu baax sonal waay yàlla na ko yàlla may gudd fan bu ànd ak wér ak wérle yàlla bu mu mus a jaaxle ci àddina yàlla gëmul nelaw la mukk sunu borom musulu gëm bay nelaw lu waay xalaat ci xolam yàlla jiitu na la sax kon lépp koy xalaat lu nekk yàlla na doon lu baax
waaye koy pexel moromam moo dëgg ca yàlla na la réew mi xat doo dëkk mbubb moo sol sa yàlla na la xat billaay yéene naa ñépp jàmm monde entier waaye ku yéenewlu moromam jàmm bugguma la dama fen de ku yéenewlu moromam jàmm wallahi la azim bugguma la te yàlla bu ma la xam yàlla bu ma la xam yàlla bu ñu tase sax fa ñu yaakaar mukk ci àddina ay pexe kese di nas rek nas pour la pour sa morom yow na solo sa bopp dina sal sa morom togg looy lekk di togg looy jox sa morom mu lekk waaye loolu yëpp de fii ngeen may fekk kuy def sa morom lu bon bi ba nga xam ne lépp li ngay fexeel sa morom ci yow lay dellu de pour muy leer lépp lu waay di fexeel moromam ci lu bon wallahi li azim yal na nga am lu bon baraw liñ ko fexeel lii maa ko wax de te duma si jóg nag ba faw duma ko lay wax sunu borom de ki ma sàkk te xam ma man yàlla rek laa bëgg yàlla kese laa bëgg looloo tax ma sonn ci bëgg doomi aadama kan moo fi jëlee Macky Sall nangam parce que moom Macky Sall dafa jëloon réew mi di réewum Sénégal yaa ngi dégg jàpp nit ñi yeew leen buum ci baat dam day siyaar naa leen jàpp doomu aadama yi takk leen buum ci baat bugg ñoo def jàmm ñun ñëpp na leer bu tax doon ak Sonko ñun ñëpp ay jaam la ñuy doon parce que Macky Sall ci logique boobu la doon jëm parce que yéen a ngi fàttaliku ba mu toogee fii naan mandat boo leen ko bëggee da ngeen ma koy ñaan vasquin yi nga xamante ni ci suñuy koppar lañ ko jëlee nag mu ne vasquin yi boo leen ko bëggul da ngeen ma koy wax ma mayee ji ko maanaam nawla wuñu woon Macky Sall ci boppam ki ñuy wax Macky Sall nawla wutoon askanu Sénégal sàcc alalu réew mi moom ak ñi mu àndal di sàcc alalu réew mi di def seeni n'importe quoi ci dëkk bi yaa ngi dégg da ngay gis ci nguuru Macky Sall nga doon gis ay ministres yoo xam ne ay milliardaires lañ da ngay dugg ci ay kër ministre nga gis ay parking ñu gaara ko seen biir kër yor ay prix de 30 oto ay oto 200 millions ay oto 150 millions ci nguuru Macky Sall xam nga mais nit boobu noonu tey jii est-ce que yéen a ngi toog di xalaat que ni tey kii bu ñu yàlla dimbale woon tey ba moom bu falutoon sax mu ànd ak nit joxoñ nit rek ne fale wa na kii falu tey na leen leer na tey Macky Sall malgré li mu def ci réew mi ñëpp ñaawteef li mu def ci réew mi ñëpp tey bu fekkoon ne dafa ñëw taxaw ànd ak nit ànd ak doomu adama quoi ne leen gars yi kii laa teg fii votel leen ko tey ki mu teg fii ñu votel gars yi votel ko kooku jëlaat réew mi maanaam kooku Macky Sall ni mu doon doxalee réew mi kooku bu ñëwee noonu lay doxalee rek parce que fii képp ku la abal ay bët nu mu ko neex nga koy xoolee nu mu ko neex nga koy xoolee mais tey yéen a ngi imaginer loolu tey bu fekkoon ne Macky Sall moo continuer teg fi nit muy diriger réew mi ñun askanu Sénégal fan la ñu jëm maanaam fan la ñu jëm man dama gëm ne Macky Sall mooy nit bu gën a yées ci àddina man dama ko gëm mooy nit bu gën a yées ci àddina parce que ci histoire politique Sénégal li mu fi def amul benn président bu ko mës a def ci àddina moo mës a jàpp ay doomi réewam di leen rey comme ay xar moo mës a jàpp réewam di sàcc alalu réew mi moom ak ñi mu àndal du moom kese de moom ak ay ministre am ak ay DG am ak ay député ñoom ñoo fi nekkoon di sàcc alalu réew mi di ko rawale yërëmuñ askan bi di jël alalu réew mi di ko sàcc di ko luubal di def seeni n'importe quoi di ut seeni diriyanke di leen tëbal di leen yóbbu ay Dubaï di lekk alalu réew mi kooku mooy Macky Sall kon tey jii suñu demee ba am leader bu mel nii jàmbaar ju mel nii jàmbaaru faq tëdd bu mel nii di Seydina Ousmane
ñëw taxaw tey affronté jëmm jooju xeex ak moom ba tey ji jëlee ko koo xamante ni maanaam adversaire am politique yi fi ma sa jaar ñëpp da leen a éliminé ay ñoom Khalifa Sall gis ngeen fi ñu jaar yaa ngi dégg ay ñoom Bart ñoom ñëpp gaa yëpp ak ñeneen yaa ngi dégg ñoom ñëpp daf leen a éliminé ci ay secondes kon nag gars yi bu ñu amee ndaanaan kullu fadlin jàmbaar ju mel ni Seydina Ousmane bii taxaw tey jii affronté jëmm jooju di Macky Sall xeex ak moom éliminé ko ba tëbal ko mu daw toogi Maroc gars yi ñun lan la ñu war a wax dama leen di laaj rek man wax dëgg yàlla man jaag man du ma Ousmane Sonko bii du ma ko dendaleeg min def ci kaw suuf parce que li mu def laa gis parce que ba mu méttee moom moo taxaw fii affronté waa ji du kenn ñi fiy nekk di tijji seen lam yëpp affaire bi dafa dem ba sotti ñoom ñëpp ñu ñëw di buruxlu ut buntu ñu dugg mais fii démb ba muy métti menn Ousmane Sonko lañ fi moo fi nekkoon Macky Sall di ko teg lu métti yaa ngi dégg tere ko Macky Sall tere na Ousmane Sonko ba aaye ko te togg këram sax Macky Sall aaye na ko Sonko kooku mooy Sonko kon gars yi bu ñu amee jàmbaar bu mel nii wax dëgg fi yàlla jaadu na ñun askanu Sénégal kër bu ñu xëyee ne jërëjëf Seydina Ousmane Sonko waaw sant ko gërëm ko parce que dafa yeewi askan bi tey bu taxutoon ak moom danañ sonn trop barke alxuraan bu taxutoon ak jëmm ji ñun ñëpp danañ waye askanum Sénégal ñun ñëpp ay torox waaw bu taxutoon ak Sonko askanum Sénégal ñëpp ay torox parce que ci loolu lañ doon jëm dëkk bi léegi xool leen ni mel xam nga waaw xool leen ni mel fi mu toll nii ñëpp tolloon na fi ay jamono jigéen boo bëggee dem marché sax da ngay tiit boo yoree sa xaalis pare génn pour dem nduggi marché rek da ngay tiit parce que jàmm fu mu amul rek dara du fa dox te nguuru Macky Sall jàmm amutoon ci réew mi jàmm nekku fi woon parce que maytoon sénégalais yi jàmm maytoon askan bi jàmm booy lépp jàmm ñu ngi lay siyaar maytoon maanaam ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo ko faloon dañ ko fal ba pare te may ñu woon jàmm waaw kon tey jii bu ñu demee ba yàlla wàccee ñu jëmm ji ñuy wax Seydina Ousmane wax dëgg ya patriote siyaar naa la dañ ko war a protéger aar ko sàmm ko làq ko fu làq yeggul man lii laa gëm man du ma fi nekk mukk naan kat kii ma sàmba wala ma demba aw ma jot boobu sax man si Ousmane laa commencé ci moom laa yem barki leeru alxuraan du ma promouvoir benn leader benn nit aw ma jot boobu yow man nga xoole de boo xool sa kanam du ma fi nekk man jaag di promouvoir benn nit xalaatuma ko dee moo ma ko gënal barki alxuraan dee moo ma gënal loolu nekk fii di jël benn di wax ci beneen nit nangam kii nii dee moo ma ko gënal man sama prise man si dama ko ñëw branché ci Ranos prise sama Ranos man dama ko ñëw branché ci Seydina Ousmane parce que moom mooy prise bu mag bi nga xam ne mooy joxe courant moom mooy prise bu mag bi nga xam ne boo branché wu ci moom rek jàmm rek ngay am mais gis nga problème yi patriote am yëpp dañoo wàcc seen ànd dañoo rocc seen prise bi dem bu ko branché ji feneen te loolu du yoon loolu du dëgg du yoon ñun dañoo amoon benn leader boo xam ne mat na leader nekk ndaanaan kul fadrin ñun ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi suudewu ci moom mais tey bu ñu demee ba ñenn par ñenn te débranché wu di dem di branché ji ay nangam ay produit ay nangam yooyu baaxul dañuy delluwaat ñun ñëpp patriote yi nañu delluwaat ci suñu manin mooy nañu dellu jiwaat ci prise bu mag bi nga xam ne ñun ñëpp ci moom la ñu branché woon ñu jëlee waat fa courant muy Seydina Ousmane waaw jaajëf booy nañ leen delluwaat ñun ñëpp ñu jël suñu prise yi jam ko ci prise bu mag bi mu jox ñu courant waaw te nag di wax gars yi ne leen yéen ñi nga xam ne amagu leen carte d'identité dem leen ngeen jéem a xool yan recette ngeen def ci yéen seen ko gox yi ngeen dëkk mairie yi fa nekk ngeen dem wax ne leen da ngeen a bëgg a voté ci élection mairie yi di ñëw te seen i carte d'identité baaxul ay non votant ngeen waaw ngeen dem récupérer seen parce que ñun loolu rek lañ ko mën a dimbalee waat encore une fois dem leen ngeen dem récupérer ji seen carte d'identité yi parce que tey jii instant bi ñu ngi dëgmal ay élection yi nga xamante ni ay élection maire yi nga xam ne maire yi ci Sénégal yëpp dañ ko war a jël jox ko Seydina Ousmane Sonko ne ko dir yaa nga waaw fu ñu paree ci loolu ñu jëm ci élection 2029 yi ñu fal ko mu diriger réew mi parce que loolu mooy tax yow mii may seetaan li nga bëgg ci réew mi mu am man mii di wax li ma bëgg ci réew mi mu am parce que Ousmane Sonko kese mooy tax mooy falu ci réew mi ñun askan bi li ñu bëgg ñu am ko bu dul moom kenn mënu ko ci réew mi kenn mënu ko loolu moom na ko ñëpp xam loolu na ko ñëpp xam
lu ko ñëpp xam moom kese moo mën a falu fii li ñu bëgg ci réew mi ñu am ko budul moom du keneen kon gars yi man damay ñaax sama mbokk patriote yi mooy ñi nga xamante ni ci ay tappale Macky Sall ci sàcc Macky Sall si lañ jël suñu xaalis ndut njaaj ci ay carte yoo xam ne parce que boobu jamono dañoo gis ne askan bi àndoon nañu Ousmane Sonko ñu ndut njaaj carte d'identité yi pour bañ askan bi voté ji moo tax Macky Sall xool leen bonte Macky Sall rek moo tax ñu jël carte d'identité yi sàcc ko suñuy ay milliards defar ci ay carte d'identité yoo xam ne baaxul te boobu noonu yëpp ñu doon bañ askan bi am ñëpp récupérer seen carte d'identité pour dem votel Seydina Ousmane te xoolal yàlla def ñëpp jotuñ seen carte d'identité mais tey xoolal réew mi Pastef ko dirigé Pastef moo ko gagné te ñoom loolu lañ doon daw moo taxoon ñu sàcc alalu réew mi def ci ay carte d'identité yoo xam ne dara baaxu ci ay turu góor ñu def fa turu jigéen ñii ñu defal leen non votant mënoo leen a voté loolu mooy waxi lan ah léegi avec ça loolu yëpp romb fii Macky Sall def ko fii ci réew mi muy lu bon ñun ñu fiy nekk di weranteeg ay waa APR nangam am sa nangam pour lan nañ leen am fu la fayda ñu dépassé yooyu man duma fi nekk di man duma fi nekk di benn waa APR barki Rasul lay parce que amuñ njëriñ ñoo gën a bon ci yàlla sàkk li ñu def ci réew mi mu ngi fi tegee biñ fi tegee ñun liñ fi def ci lu bon mu ngi fi tegee man duma fi